dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News mer gi Ousmane Sonko mere Amérique gannaaw ba ñu lànkale yenn ci gaynde jigéen yi war a dem ca moomaleb réew waajali Afrobasket 2025 lañu yéenekaay yu bari xëy yeggee Sud Quotidien fësal Ousmane Sonko ak Donald Trump ci xëtam gu njëkk ne Sonko mooma dënk na Washington boole cay wax ju rafet jëme ca Pékin ndax Chine mooma Ousmane Sonko ne ma ngi koy gërëm ci li mu defal yenn doomu Sénégal ya dem ca moomaleb réew waajali fa JOJ 2026 tribune ne Sonko kay ma ngay minimiser Trump boole cay labat Chine boobaleb yéenekaay di yeggee ñu kàddu yu premier ministre bu Sénégal yëkkati gannaaw dogalub Amérique mi lànk jox yenn ci gaynde jigéen yi visa ngir ñu mën a dem ca moomaleb réew waajali Afrobasket bi nu war a jongante Walf Quotidien ne Sonko kay mer ba futu la def jëme ca Amérique kontaan lool nag ci Chine fësal ko ci post bu mu def ci page Facebook am waaye woowaleb doxalin Yoro Jami doonoon ministre ci nguurug Macky Sall ñaawlu na ko ne sunu premier ministre bi daal dafa mel ni mënta fexe ba yemoo rek ak fonction bi nu ko jox maanaam ndombal tànkam Adama Gaye yokk xar mi karaw ne Sonko doit se calmer Waly Diouf Bodian ne ci relation internationale maanaam jëflante diggante réew yi amul lenn loo xam ne dañ ko cay négocier respect biñ la war a jox moom da nga koy foqati lu ko mooy doo ko jot source aane moo taxit Ousmane Sonko pes na Donald Trump gannaaw dogalub Amérique booba di lànk jox yenn ci gaynde jigéen yi visa biñ doon sàkku enquête di laaj ndax réaction booba premier ministre bu Sénégal am ca coowal visa booba soxal Amérique souveraineté la am susceptibilité yéene kaay bi ne ndax moom Ousmane Sonko gannaaw ba ñu lànkee jox visa yooyale gaynde daa annulé stage de préparation ba ñu waroon a amel ca Amérique ne leen nanu ko defee fii ci Ndakaaru ginu moom opposition bi nag yéene kaay bi ne ñu ca bari ca ñoom ña ngay ñaawlu luñ tuddee réaction impulsive maanaam wax ci kaw mer te itam ci wàllu diplomatie buñ ko ca tegee ñu ne amul benn njariñ dafay sax mën a yàq lu bari enquête ne ambassade bu Amérique fii ci Sénégal nag ba tey mi ngi ci patt pataaral yéeyu ca yàbbiwu ca waaye ci réseaux sociaux yi moom ñu baree bari rawatina ak ay farandoo Ousmane Sonko ña ngay rafetlu taxawaayam ak fulla ak fayda jamu woon Amérique waxtu woowa ca point actu taxawaayu Guy Marius Sagna ca assemblée nationale ak kaddu yi mujjee yëkkati ci lu soxal njëndum otomeeg yeneen lanuy ñaawlu yéenekaay booba ne Guy Marius Sagna joxoñ na li mu jàpp ne waroon nanu koo weesu ay jëfitam yu mu ne warutoon am assemblée nationale bu dee yaxanal gi ñu doon woote dëgg la ca ñoom journal ba ne lëm njëkk a ñaawlu moom Guy Marius Sagna mooy suukaru koor gi ñuy séddale député yi te mu ne groupe parlementaire am a koy def ak billet Makka ak billet Rome yi ñuy séddale député yi niki noonu financement yi ñuy jox groupe parlementaire yi te amul lenn lu koy firndeel Ismaïla Diallo premier vice-président bokk ca Pastef dal ci kaw Guy Marius Sagna ne daa am agenda wu boppam la muy wone nekkut ca moom Fadilou Keita njiital CDC moom ne El Malick Ndiaye laa gën a gëm ni Guy Marius Sagna moom Guy Marius Sagna Le Quotidien ne table ba la ñëw rek dëpp yéene kaay bi ne wax na ci fonctionnement wu assemblée nationale maanaam na péncum ndaw réew may doxe ak la mu fa gis jàppee ko yàkkum xaalis ak mbir yu nu waroon a weesoog fi réew mi toll ca boobaleb yéene kaay bu weesoo suukaru koor ak bii aj yi muy ñaawlu na itam oto yi El Malick Ndiaye njiital assemblée nationale mooma war a jëndal député yi libération ne Guy Marius Sagna kay ci tënk ab bambulaa la ñaawlu ca assemblée nationale ak yoren wu mu jàpp ne dese naa leer boobaleb yéene kaay yeggee ñu ŋaañ ñi député bi yëkkati jëme ci ne assemblée nationale di doxee Walf Quotidien ne jar tarafetal Guy Marius Sagna kay daa dal ci kaw El Malick Ndiaye jëm ci njëndum oto yi rawatina mu ne lii ñuy def moom waroon nanu koo weesu ndax askan wu Sénégal la ñu war a lijjanti waaye waruñoo lijjanti sunu bopp di xalaat sunu confort bopp jamono ji askan wi newee ci jafe-jafe yu tar kaddu yu nu fekk ci Les Échos mi nu yeggee yi tontuk Ismaïla Diallo mi dal ci kaw Guy Marius Sagna yëkkati tuuma teg ci kawam ne agenda wu boppam la yor te it lii muy def tey yëpp dara bettu ko ca ndax ñoom ñaara bokkoon 14e législature te am na lu mu xam ca Guy Marius Sagna Les Échos moom di ñu xamal ne pré tabaski bi ñu naroon a jox député yi assemblée nationale yi ndeke 300 000 la waaye yéeni cabinet groupe takku wàllu moom da koo lànk jël l'observateur waxtu woowa yóbbu ñu perception municipale bu Ziguinchor ne OFNAC nga ca piste bu explosive yéeni cabinet détournement bu doy waat lanu fay njort enquête ba journal bi ne mi ngi soxal ab groupe agent boo xam ne ña nga ca perception ba ñooñe yéeni cabinet danoo njort ne dañoo ànd ak ay agent wu mairie ba falsifier ay document ba mën a luubal alal ju bari ju toll ci ñeen fukki milliards ak juróom yiñ jëndee woon ay ngànnaay libération ne parquet judiciaire financier sant na dig mu def ca enquête journal bi ne audit bu doy waar ak rapport bu bawoo ca CENTIF moo tax ñu njortu ne ger gu rëy daa am ca mooma lépp mbiram fisc ak Woodside libération ne tribunal dàq na ko ba fukki fan ak juróom-ñaar weeru juillet bii ñu dëkmal Lat Diop mi doon sàkku
sàkku bàyyim negandiko ba juge ba mayoon ko réew mi quotidien gi yeneen nenu cour suprême mujjee na koo gàntal gannaaw bi procureur Dabo boobaleb dogal journal bi ne kon Lat Diop dafay des kaso. Thierno Alassane Sall moom ba tey jógewut fam ne woon ci mbiram Azer ak Ayeb Power jàpp na ne boobaleb contrat scandale yi neen la waral muy sàkku ca boobaleb journal moom Thierno Alassane Sall ñu jël agrément wu Sonac yégle na itam ab plainte ngir détournement de deniers publics waaye Jean-Michel Sène njiital Azer yéene cabinet tontooti na Thierno Alassane Sall moom taas te direct news muy fësal xarkanam gu lëndëm lool gu googaleb marché ne firnde gi bokk na ci gannaaw ba ñu kalaame yu bari direction générale ARCOP saisir na DG Sonac ngir mu andi koy leeral ca loola ñu koy tuumal ak di ko ñaxtu waaye nee na ba léegi forage daane xëddeen prime ya ñu waroon a joxe ngir mu doon garantie marché ba daa mel ni xaalisu Sénégal lañu ko fayee mooy avance ba nu joxe ngir marché booba mën a door tax source anetas revient à la charge yéene cabinet député bi doonte njiital Azer ak ministre ba indi nañuy leeral waaye doyu ko moom njiital République des valeurs ba tey ma ngay joxoñ ay mbir yu lëndëm ca boobaleb marché tribune ne scandale kay lay yuuxu ca boobaleb marché moom Thierno Alassane Sall mi sàkku sax ñu nangu ko ci loxol Ayeb Power mënu ko jox ca yor ba waxtu woowa LONASE ngay weddi marché gré à gré yenu ko tuumaal ne campagne de désinformation képp la ñuy def ca moom waaye yéene kaay booba teggiwul lu toll ni tarfatal ay ni ca tuuma yemu yëkkati teg ci kaw LONASE ak njiitam yéegal ñu itam ne ARCOP sax dugg na ci mbir mi mbiram Fonds monétaire international di FMI mi téye loxoom ci Sénégal dugalu fi koppar Cheikh Diba ca l'info ma nga naan loola tekkiwul ne dañ ñoo weddi wala dañ ñoo sanctionné gouvernement bi nee na ma ngay doxal li mu war a doxal ni muy lebe yi teg na ko ci responsabilité cohérence amul lenn lu ci jara coow laas tuddee ko éclairage di leerali Cheikh Diba ci bor bi FMI waaye itam loi de finances rectificative bi ñéppi xaar Le Soleil jamono jooja di ñu yëgal ne banque yi seen bamba maase na ndax am nañu excédent bu toll ci 205 milliards maanaam liñ doon seenu ci njeextalu atum 2024 bi am nañu lu ko ëpp fuuf loola yéenekaay bi xayma ko ci yokkute gu toll ci 27,9% maanaam téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom-ñaar yu teg encours crédit bi it yéenekaay ba ne yokku na ci 7,6% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar ak lu teg tollu tey ci juróom-ñaari junniy milliards yu teg juróom-ñetti téeméer ak fukk ak ñeent ci njeextalu weeru mars atum 2025 l'info moom naan ñu Ndeye Saly Diop Dieng miñ doon déglu num gën a xóote di audition dans le fond ñeel koppari covid-19 bi daa weddi bépp tuuma bu nu teg ca kawam moom ministre ba woon it yéenekaay ba ne daajam ba woon da koo setal wecc l'observateur mel ni ku naan ñi taq ripp kay mooy ñaari influenceuse ak infirmière bi nu jàpp ñuy liggéeyub médecin cybersécurité leen teg loxo yéenekaay bi ne fekk nañu ca ñoom garab yu bari bokk na ca lu ñuy jëfandikoo ngir anesthésier li ñu naan lipolab muy lakki graisse ak ay seringue ak insuline loola yépp teg nañu ko loxo Nabou Leye mi nu fi tegoon loxo ci mbiram Aziz Dabala mujj gi ñu bàyyi ko yéenekaay bi di l'observateur a nga ñuy nettali na muy dundee gannaaw xew-xew booba journal bi ne yégle woon nañ fi mariage am dara du ca dëgg ne woon nañu itam tukki na Amérique loola amut rendez-vous yi muy am ak juge bi weer wu jot booba lépp journal ak ñu koy faram fàcceel noppi ca loola yëgal ñu ne maître Augustin Senghor dafay sampaat ndëndëm ci jongante fédération sénégalaise de football ngir am juróomeelu mandat journal bi ne démb ci alxamis ji lañu ko yëgal yenn ciy jegeñaaleem du yàgg dara nag ñu siiwal xibaar booba xibaar la it bu nu Sud Quotidien yeggee dëggal na it maître Augustin Senghor dafay sampaat ndëndëm ca fédération sénégalaise de football ma war a tànnaat njiitam weeru août bii ñu dëkmal lamb ji war a dox diggante Zarko Sa Thiès dimanche bii ñu dëkmal Xaadim Samb ca Tribune Sport ma nga naan moo nar a doon combat bi gën a gaaw ci saison bi fii ak booba ñun ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.